أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo boo xam ne mbokk yu bari ñu ngi koy faral di laaj muy secret boo xam ne képp koo xam ne da nga bëgg bérébu liggéeyukaay maanaam da nga bëgg place incha allah rabbi secret bii ñuy joxe ni loolu mooy li ko tax a jóg képp koo xam ne da nga bëgg bérébu liggéeyukaay nga jot si boo ko defee incha allah rabbi di nga ko am ci lu gaaw a gaaw incha allah rabbi muy secret boo xam ne xaatimu murabbaax la xaatimu murabbaax am na aw yoon nag wun koy dugale bu dee mën nga kaa bindal sa bopp mën nga ko jël nga defe ko nii ñu koy wax bu dee mënoo ko bindalu nag bul jéem ndax xaatim moom lay wax ne lii di xaatim ak talsam moom na ci nit ñi def attention bu baax ndax dafay loo xam ne ni mënee gaawal ci ay mbir noonu la mënee yàq ay mbir moo tax boo ko xamul rek moom bu ci jéem lii benn xaatim murabbaax la bu dee da nga bëgg place muy béréb bu liggéeyukaay da ngay fexe ba bindloo xaatim bi am na ñeenti kër yu nekk ci biir muy ka annaxunal yaaquutu wal marjaan nga fexe nga bindloo xaatim bi binde ko nii nga wut béréb ba nga xam ne moom nga bëgg place nga wut fa suuf lu jóge ca béréb booba bu ko defee daal di wutaale tamit tuuti xorom nga boole ko xaatim bii nga sangoo ko incha allahu rabbi doo ko def lu dul juróom-ñaari fan te place amoo ko waaw lii moom lu efficace la te gaaw lool sax ginnaaw loolu ñu lay wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñetti numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci nombre Gambie bi muy 220 238 1629 numéro yëpp nag ay numéro yi WhatsApp lañ. ginnaaw loolu mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mus xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy waxe génn képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñetti numéro yi ñu def fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di mus xam làmboo na ko ndax day garab goo xam ne garab la gu bari njëriñ lool mbokk yi garab gii di mus xam dafay yokku kattan bu baax a baax garab gii di mus xam dafay yokk maniyu mbokk yi garab gii di mus xam dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gii di mus xam làmboo na ko képp ku si yittewoo rek foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci benn ci ñetti numéro yi incha allah rabbi dinañ fexe nga jot si xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum